dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di laal. dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube tas info xabaar yi guddi gi ki nga xam ne moo di kii di Guy Marius Sagna dal nay àdduwaat jëmale ko ci ki nga xam ne moo di le président Macky Sall moom Guy Marius lam cay xam ne moo di ni li nga xam ne moo di le président Macky Sall di def nee na day bundu xatal lu bëree bëri ci ñi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàpp ak yi ci aju rawatina ki nga xam ne moo di le président de Pastef di kii di Ousmane Sonko mi nga xam ne ni jamono ji mi ngi dund yu métti yoo xam ne la ko teg moo di lii di nguuru ki nga xam ne moo di le président Macky Sall moom Guy Marius Sagna gën na caa wéy ci mbir moomu di li nga xam ne moo di moom la ñuy dund ñoom ñi nga xam ne ñoo bokkee ci biir Pastef ak wala ci ñeneen ñoo xam ne ni lii di régime bi mi ngi leen di bund xataal ak it di leen teg jëf ci métti nee na moom loolu daa nekk loo xam ne lu war na dakk la tey moom le président Macky Sall mi ngi def lu ne jëmale ko ci li nga xam ne moo di kii nga xam ne moo di kii di njiital Pastef ngir mu bañ a bokk ci élection yi nga xam ne moom lañ jëm élection yi di 2023 février le 25 février 2024 yi nga xamante ni moom mii di njiital Pastef ñii di les patriotes ñoom moom la ñu tànn tabb ko ngir mu nekk lii di seen candidat ci élection yooyu nga xamante ni moom la ñu jëm fan la wane di mujjee ak ay bëtam ak it mbir moom fan la nar a mujj ak it ki nga xam ne moo di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko ndax day wéy di des ci prison bi wala ndax dañ koy bàyyi mu daal di génn gannaaw ba nga xam te ne mi ngi ci mandat de dépôt ndax dañ koy jugé wala tamit deet loolee nag ci kanam raw liggéey seen YouTube tas info dina leen ko toppal ba ci cappaandaw ga kon wéy leen di abonné ngir mën a am lépp loo xam te ne jëm na ci ay information jóge ci kii di Ousmane Sonko.